maa ngi leen di jaar bu baax a baax politique daal moo doy waar Barthélémy Dias moo toog di défendre Farba Ngom gaa ñi seetaani vidéo bi bari ñaar léegi. sàcc bu gën a mag bi fii la dëkk fii Matam ngeen dëggal ma nag du ma ko turam mais xam ngeen ko dama ne ku musul am xëy ku musul am registre de commerce ku musul am NINEA kenn xamalul la benn liggéey nga ne tey yor nga alal ba sa chauffeur mën a dugg sa kër dafa sàcc milliard xam ngeen kooku ab sàcc la dama ne sàcc boobu nag fii laa koy waxee ba bëgg ay mbokkam dégg di nga tëdd kaso ba nëb ci kaso bi maa la ko wax kooku j'en ferai mon affaire personnelle parce que nag doo sàcc dëkk bi sa xol set nga foog ne parce que Macky Sall nga àndal lu la neex def lu la neex wax du ma tudd turam parce que je ne cite pas de la pourriture dama ne je vous le répète en français chers amis ce voleur vous le connaissez il habite chez vous. ay sénégalais lañ te maa ngi plaider waat encore pour Farba Ngom mën naa ne sax jàppante naa ak moom. ba xeex naa ak moom loolu laa la bëggoon wax aussi. dama ne ba xam nga nekk aussi loolu dafay compliqué quoi ci seen discours yéen politique yi. non je suis désolé ñun ay yow ci ñu njëkk a annoncé que day dem kaso bokk nga ci. waaw dama lay laaj yow. waaw nit ki mën na dem kaso wante yow ay docteur taxaw ne diw état de santé am narul toog kaso yow nga taxaw ne da nga koy téye kaso loolu foo ko teg te Sénégal di république di démocratie bu signé fi ay convention ratifié ay traités internationaux mais ñun ou bien nous sommes une république civilisée mais ou bien nous sommes une république bananière loolu mooy dëgg nit ki dafa feebar place am lu ci kaso gi loolu mooy dëgg su amoon suba élection di nga gis ay nit yuy matt seen baaraam waaw te bëgguma sore nag ci wax ji te bëgguma dugg ci ay chiffres parce que élection yàggatul dina ñëw xanaa lii mooy démocratie moom c'est le jeu démocratique il faut que ñu coupaat carte yi il faut que ñu mayaat Sénégalais ñu demaat ci. échéance bi mooy local yi. ci urne yi. échéance yi mooy local bi. waaw échéance bi nga xam moo gën a jege. waaw mooy local yi ñu jàkkaarloo. waaw yàlla nañu yàlla may fekkee tal ak dal bu ànd ak wér ak wérle rek. waaw mais Barthélémy man boo ma waxee loolu man sàmm sa kàddu defet bi ni ngeen ko jëlee nga taxawaat fii di bàkkuwaat mun ma ko comprendre. yow xanaa gisoo fii nit bu nga xam ne dem na élection ay desit moo tax mu dugg assemblée nationale tey yëkkati na loxoom politique c'est la bourse ça monte ça descend day yëg di wàcc moi j'ai connu tous les bas-fonds et j'ai connu aussi les sommets je suis un homme politique man amul dara lu ma saf man damay politique rek te yàlla tax te gëm ëllëgu Sénégal te du ma mer du ma saalit ma koy biralaat fii te yow xam nga ma danaa la am yàllay buur ñàkk yàllay buur man damay sant yàlla man yàlla wàcc na ak man pap waaw mais d'accord ñu dem rëbës dégg naa la fa tey dëgg la nga demoon seeti sa wëllëre yooyu gis nga leen noo leen gisee ak noo leen fekkee maa ngi lay jottali sax nuyoo Lat Diop nee na ma nag ma nuyul pap ah bon nga wax waaw wax na ma ko nee na ma nag ma nuyul pap gisuma nag Farba wante mu ne ma waxal ma ko que man ak Farba ñu ngi koy gërëm di ko sant ci témoignage am te Dieu seul sait que j'ai pas suivi l'émission wante yóbbante àq la tout à fait merci waaw wante gisante naa ak Badara Gadiaga gisante naa ak Assane Diouf gisante naa ak suma rakk Abdou Nguer gisante naa ak Bachir Fofana ma taxaw nag ci kaawu Bachir Fofana parce que Bachir Fofana c'est un cas qui me choque parce que je crois que tey wax dëgg yàlla Reporters sans frontières mënuñu toog ne pat mënul nekk fii tamit Sénégal ma bëggoon xam ana ñu fi nar a taxawal ak yelleef journalistes yi parce qu'il faut que tamit à un moment donné qu'on se comprenne nit ki nag mënul nekk journaliste di exercer liggéeyam ñu ñëw jaay ko doole tëj ko ci kaso bi te amul journaliste yu fii taxaw ne dañuy organiser marche wala au moins dañuy jéem a taxaw mobiliser wu pour au moins la défense de la corporation parce que lu may wax nii lu tax mu am solo parce que lii mënatul continuer te incha allah semaine prochaine dama fas yéene delluwaat foofu dem seeti bi yoon Moustapha Diakhaté j'ai été parlementaire avec lui ci suma rakk Abdou Nguer
Bachir Fofana il est journaliste il appartient à une corporation Assane Diouf nag képp ku xam Assane Diouf xam ko ci Barthélémy Diaz du ma ko sax tudd parce que dañu ne parloo la mais nag Farba Ngom nañ ko may aafiya mu ñibbi këram loolu mooy dëgg loolu mooy yoon. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo bi abonné leen di like di partage vidéo bi yéen a gën a xam déglu ngeen Barthélémy Diaz déglu ngeen li ko Pape Ngagne Ndiaye wax Barthélémy Diaz politique bi nga xam ne moom lay def vraiment politique salte na quoi parce que alxuraan politique salte na lan la fi Barthélémy Diaz yàggul Farba Ngom sama gars yi dégg ngeen vidéo bi tey bi ñëw naan dafay ñaanal Ndiaye pour ñu bàyyi ko kaa pour mu jéem prison lan la fi Farba Ngom moom tamit yàggul Barthélémy Diaz lii mooy seen politique quoi yéen politique seen mais heureusement bi ñu amee Ousmane Sonko mu ñëw tegal ñu coono boobu noonu yëpp da ngay taxaw tàgg nit ki ba mu neex la nga taxawaat saaga ko ba mu neex la ñoom noonu la ñuy politiquer quoi ñoom lii mooy yëfu dëggantaan Barthélémy Diaz nee na politique la xam politique lay def nee na politique la nam kon nañ ko jàppee politicien rek quoi nañ ko jàppee politicien moom politicien la moom àdduna yëpp ci politique la ko nar a defee ba nga def ko wax ni yow lan moo tax yow nga bëgg a opposé wu quoi depuis biñ xamee Barthélémy Diaz bi léegi ci opposition bi la nekk lan moo ko may loolu lan moo tax Barthélémy Diaz biñ ko xamee ba léegi mu nekk ci opposition bi Barthélémy Diaz politique bi nga xam ne moom lay def amatul quoi politique bu yàgg ba lay def ba léegi nii jegam nee na politique la naam politique lañ ko ngéntee ci politique boobu loolu la yaakaar ne moom politique bu yàgg boobu noonu loolu la yaakaar ne moo fi nekk ba léegi nii Barthélémy Diaz comme ni nga koy waxee rek yow nee nga Sénégalais yi sëpp nañ seen bët yi bu baax a baax mais yow ci saa contraire bi nga ko jëlee da nga bëgg a wax ne Sonko def doon ndax nit ñi loolu nga bëgg a wax ne léegi gars yi yeewu nañ naan nañ Sonko moo ñuy yee Barthélémy Diaz yow politique bu yàgg bi ngay def yow da nga war a dem quoi bàyyi ñu suñu dëkk quoi bàyyi ñoo suñu politique ndax yow wax dëgg fa su ma déggee ngay wax nga naan vrai politicien nga te yow Barthélémy Diaz mosoo non wax dëgg fa li jaaxal na ma trop Barthélémy Diaz wàccal da ngay wàcc bu tolloog Sénégal yi yow dama yaakaar ni xamoo sax Sénégal yi li ngay wax ni yëpp comprendre Sénégal yi quoi ñun xam nañ bu baax a baax kan moo ñuy nax ak kan moo ñu wax dëgg xam nañ ko bu baax a baax Barthélémy ku la dégg ngay wax rek non Barthélémy Diaz jaax na moom daal bu waxee ay yàggatul ay léegi ay di fi nekk di jaay doole ay du ma tudd tur ñëpp xam nañ ne yow saa yoo génnee Sonko ngay waxal boo tuddee tur xam nañ boo tuddul tur xam nañ Barthélémy ngir yàlla base li nga nekkee quoi politicien moo fi war a jeex ñu ànd dafa réew mi xanaa tey su fekkee ne réew mi moo leen ñor dafa réew mi kese moo leen ñor Barthélémy Diaz bàyyi xuloo ba xeex bi yow ne nga am na koo xam ne day mer rek nekk opposition bi di mer dem ba gañe nekk au pouvoir di mer Sonko ngay waxal nee nga doo tudd tur mais xam nañ ni Sonko ngay waxal loolu day wane ni Sonko intérêt boppam dox koo jóg bu fekkoon intérêt boppam moom kese moo ko tax a jóg ba nii sax élection 2024 doon barke alxuraan fekkoon ne intérêt boppam kese moo ko tax a jóg dañuy aaj élection yi ba nii aajuwul ko ba nii Macky Sall moom ci bopp réew mi def lu ko neex kon xam nga ni kooku intérêt boppam ñoru ko quoi bu fekkee ne intérêt boppam moo ko ñor tamit instant bi moom xuloo xeex ba ñëw ci pouvoir bi xanaa nag bu fekkoon ne moom intérêt kese moo ko tax a jóg mën na dem te nekk du ko neex dem noosi xam ne xeex na ba jot ci pouvoir bi léegi nag jeex na quoi li mu bëggoon am na ko mën na dem def lu ko neex di luubal comme ñu fi jaaroon ni ñu ko leen defee di def lu ko neex mais heureusement Sonko melul loolu Sonko melul comme yéen loolu ngeen war a xam yow nag yaa ngi ñaanal Ndiaye Farba pour ñu bàyyi ko
wax nga ci Badara Gadiaga wax nga ci Abdou Nguer wax nga ci Bassirou Fofana wax nga ci gaa yooyu noonu quoi nga ne nañ leen bàyyi quoi Barthélémy non Barthélémy comprendre mu quoi ñoom Ousmane Sarr ak ñoom Baye Dagué kan moo leen jàppale woon ak lañ defoon bañ jàpp leen yaa ngi fàttaliku Barthélémy Dias yaa ngi fàttaliku loolu est-ce que yaa ngi koy fàttaliku ak ñi nga xam ne ñii ñoom lañ jàpp nii nga leen di kaasa nii lan moo tax ñu jàpp leen mais journaliste kay ci métier journaliste lañ ko xamee mais pas ay sosal nit dem booy sosal ñi nga xam ne ñoo téye sécurité réew bi ba si foofu na loolu la def léegi nga taxaw di ko défendre naan gars yi journaliste dañoo war a def masse naqar ñu téye ba si foofu na am na loo xam ne bokkul ci métier journalisme quoi am na loo xam ne bokkul ci loolu dafa leer Abdou Nguer li mu def ba jàpp ko xam ngeen ko li mu wax Badara Gadiaga ay ñoom Assane Diouf ay ñoom Farm ñi nga xam ne daal ñoom ngay défendre liñ def ba jàpp leen ñëpp xam nañ ko c'est normal ñu jàpp leen noonu la fa demee waaw Farba moom nag yow yaa ngi nii baa ngi nii tegal naa la vidéo bi waaw nga ne Farba moom sàcc la sàcc bu mag sax yow yaa ko wax yaa ne Farba moom sàcc la yaa ne danañ ko jàpp dana deewee prison ba yow yaa ko waxoon tey jii nii ñëpp loolu moom Sénégal ñëpp xam nañ ni Farba moom mooy loolu waaw léegi nii Farba moom moo ci prison tey yaa ngi nii da ko naan nañ ko bàyyi mu génn daa feebar rek dugg na fii génn fii affaire politique boobu noonu nga war a bàyyi di wax ngir yàlla di wax dëgg di yàlla tax yàlla mu ñu tiim ñun ñëpp chaque jour nag ma dégg nga wax nga naan yàlla mu ñu tiim mais est-ce que xam nga ne yàlla mu ngi xam yow li ngay wax yàlla mu ngi dégg bu baax a baax li ngay wax li sa biir xol sax yàlla xam na loolu dafa leer Barthélémy Dias yow nag sa bopp ngay nax mënoo fi nax kenn ñun yeewu nañ bu baax a baax comme ni nga koy waxee Sénégalais yeewu nañ xàmmee nañ xam nañ dëkk bi fi mu nekk xam nañ fen yi fi mu féete kon léegi leer na ñun Sonko lañ àndal ànduñoo keneen ku dul Sonko ku àndul ak moom ànduñoo ak yow noonu la ko demee ku ànd ak moom ñu ànd ak yow point bëggee naa leen gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf